asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jàmm Sen Sport 221 transfert yaa ngi jax gaay ci Europe équipe yu mag yaa ngi waajal seen bopp bu baax a baax yenn ñu ngi joué ay match amicaux di waajal saison bi waaye itam jënd meek njaayam jour baa ngi mel ni tulli ak màlle équipe bu mel ni Paris Saint Germain équipe Madrid voilà ak yeneen i équipe yoo xam ne ñu ngi wane seen bopp jamono bi ci li nga xam ne mooy marché bi ay Chelsea football club yooyu yëpp nañ ci ñëw voilà léegi nag ñu gis ne Paris Saint Germain dafa dal di ndar képp transfert ku ñuy wax Aklius nag moom joueur AS Monaco la woon voilà dafay jógee kon dem Paris Saint-Germain njëg gu toll ci 50 millions d'euros nee nañu moo ay ci transfert boobule here we go Paris Saint-Germain got Magnus Aklius deal seal for 50 millions total fee loolu kooku di Fabrizio Romano moo ko xamle voilà nee na vraiment dal dina jot ci ki nga xam ne moom la ñuy wax kooku ñuy wax Aklius voilà njëg gu toll ci 50 millions d'euros voilà loolu nee nañu dinañu amal lii di visite médicale bi ci semaine bii di ñëw loolu Fabrizio Romano moo ko daal di xamle club bu mel ni Liverpool nag jege woon na lool ngir teg ci loxo depuis mois de juin nañ mi ngi ciy topp waaye Paris Saint-Germain itam jamono bi dal nañ mujjee ndar képp lii di transfert boobu la juróomi ati contrat nee nañu dina ko signé ak club boobule moom kooku di Aklius ñu fàttali leen Paris Saint-Germain mooy jënd woon kii di Kylian Mbappé foofu la di AS Monaco voilà jamono bi itam dal dina dem jëliwaat beneen star boo xam ne mu ngi ci yoon voilà muy kooku ñuy wax Aklius jamono bii nag Paris Saint-Germain mu ngi ci ñaari piste yoo xam ne arrangé wul benn yoon ñi di catalan yi mooy Pedri ak Ferran Torres ci yi jamono ñu ngi xamal ne sax kii di Ferran Torres moom sax daa bëgg a dem xawma nag lan la ko waa Paris dik wala lan la ko Luis Enrique dik jamono bii moom bëgg na sax dem foofu la nga xam ne mooy ca Paris Saint-Germain loolu foot mercato moo ko xam ne sànq voilà nee na kii di Ferran Torres dafa bëgg a dem rejoindre ñii di waa Paris Saint-Germain te nag attaquant bi Barcelone bi le dal dina koy xamal ñi nga xam ñoo di waa entourage am bi ak ñi nga xam ne voilà ñoo di ñenn ci ay coéquipiers am yu nekk foofu la di FC Barcelone voilà xamal leen daal bëgg na dem foofu nga xam ne mooy ca club bu capital bi ñuy wax Paris Saint-Germain loolu foot mercato moo ko xamle gars yi ñu xool ba xam Barça ban taxawaay lay am ci loolu jamono bii benn attaquant de pointe lañ am tam mooy kooku di Ferran Torres ndax Lewandowski xam ngeen moom dem na gannaaw bi contrat am jeexee Ferran Torres la ñu desee ñi di Paris kon bëgg ko jël voilà wala bokk ñi kii di Ferran Torres sax moom bëgg yebbu ca yoon wa loolu mbir la moo xam ne dinañu wéy di ko topp waaye nag keneen koo xam ne xëy na moom itam joueur Barça la ñi di Paris di ko bàyyi xel muy kii ñuy wax Pedri nee nañu Paris Saint-Germain gannaaw bi mu bëggee woon kii ñuy wax Rodri te mujjul caa jot léegi nag yéene bi mu am mooy signé kii ñuy wax Pedri 90 millions d'euros nag Paris Saint-Germain na koy teg ci taabal ji ngir signé kooku di Pedri ndax Rodri moom dafa def choix am bëggul dem Paris Saint-Germain léegi nee na Real da bëgg a dem léegi nag Paris comme wëlbateku dem ci kii di Pedri xëy na daal ñoom ab international espagnol daal dafa mel ni ñoom mënuñ ko bañ a am jamono bi nag Pedri mi ñu laal laa jàpp ne xëy na du yomb ci ñoom pour ñu jot si ndax baax saa fi ñuy tàggale ko Pedri xëy na du gën voilà jamono bi mooy patron milieu terrain wu Barcelone bi jamono bi ñi di waa Paris kon ñu ngi ci tànkam ñu xool mbir moom ba xam moom it fan lay mujj Paris nag équipe la boo xam ne am na xaalis voilà te bu leen fàtte jamono bi Neymar di nekk gën a doon xale di nga maam di toj Europe ñii di waa Paris ñoo ko jëlee foofu la di Barcelone ci njëg bu toll ci 200 et quelques millions d'euros muy njëg goo xam ne joueur mosu ko woon jar kon nag ci jamono booba la nag te loolu yaa gën a trop war na mat fukki at léegi nag kon bu fekkee xëy na bëggaat nañu joueur Barcelone du ñàkk problème mu xaalis xëy na du doon problème xëy na joueur bi bañ a dem wala Barça ne jaayut en tout cas du doon problème mu xaalis moom ndax Paris am nañu xaalis ñu xool mbir moomu diggante Ferran Torres ak Pedri moom ba xam fan lay mujj ak ñii di waa Paris Saint-Germain ci boobu jamono ñu gis équipe bi di Real Madrid ñoom jamono bi seen joueurs yi ñu ngi dem voilà yaakaar na jëgoon ngeen transfert Gonzalo Garcia bi dem Fulham ñu jaayee ko njëg gu toll ci 40 millions d'euros waaye itam am beneen gone goo xam ne moom itam dal dinay dem foofu lay nga xam ne mooy ci Fulham ba tey nekk joueur Real Madrid ñu koy wax Palacio muy César Palacio nga xam ne ñu ngi ko jaayewoon da toll ci fukki millions voilà te ñaari joueurs yëpp nag ku ci nekk Real Madrid daf ci laxas loolu ñuy tuddee 30% sell on clause maanaam bu ëllëg bi ñu ko jaayee 30% yi ci njëkk ga ñu ko jaayee ñii di Real Madrid ñoo koy moom maanaam ñii di waa Fulham ëllëg bu ñu jaayee kii di Gonzalo Garcia wala ñu jaayee ki nga xam ne moom la ñuy wax kooku ñuy wax César Palacios njëkk gi dinañ ko xaaj voilà lu toll ci fanweer ci téeméer bu ne dafay dellu ci poste équipe de Real Madrid lu tax Real Madrid seeni joueur di tànn dem équipe ni Fulham parce que Arbeloa moo fa nekk moo tax mi nga xam ne moo leen yoroon daaw jamono bi mooy yor Fulham léegi nag moo tax muy jéem a convaincre yenn joueur Real Madrid yi nga xam ne xëy na jàpp nañ seen temps de jeu marché wul ngir ñu fekk ko foofule am na ndam ci Garcia Gonzalo Garcia attaquant bi ak kooku ñu wax César Palacios bi nga xam ne moom itam joueur bu ama am xarañte la waaye itam mu am keneen koo xam ne mu ngi ci tànk topp ko mooy kooku ñuy wax voilà Thiago Pitache
moom itam nee nañu kii di Arbeloa mu ngi ci tànkam moom mel ne ni gone Real yëpp la bëgg a rocc moom yóbbu leen fële ci Angleterre. Thiago Pitars nag yaakaar naa ñu bëri gis nañu daaw saison bu baax bu mu def ak Real Madrid génne leen ci yenn match yi xawoon compliqué jamono bii nag kooku di Alvaro Arbeloa mu ngi yéey nopp bi ngir bëgg ko yóbbu foofu ne di flambe bu ñuy sukkandekoo ci Marca. voilà moom nag kii nga xam ne mooy Thiago Pitars commencé gul lii di entraînement yeeg équipe de Real ndax dafa nekkoon ci Coupe d'Europe bi nga xam ne ñu ngi ko jegleel gone yi am 19 ans wala 20 ans ak ñii di waa Espagne moo tax bi mu dellu see yàggul commencé gul li nga xam ne mooy entraînement yi mu ngi ci vacances jamono bi waaye daal nee nañu flamme ñu ngi koy topp ak kooku di Alvaro Arbeloa. Mohamed Salah moom nag jamono bi jàpp nañ ne moom Turquie lay dem Turquie moom fa lay footballé ndax ñaari équipe yi ñu ciy dégg yëpp Turquie la ñu nekk. Besiktas la ñu waxoon ne moom ak Salah am nañu déggoo Trabzonspor dal di ñëw jaar ci suuf fi mu ne nii nee nañu foofu sax la gën a jege fi mu ne nii daf ko hijack jamono bi Salah Trabzonspor la gën a jege que Besiktas ñaari club Turquie yooyu nag moo tax ñu jàpp ne Salah moom déwén kon nañu ko xaar ci Turquie ku ko bëgg a seetaan daal dawal dem Turquie xaar ko ndax ñaari club yi ñoo koy xëccoo muy Besiktas ak équipe bi di Trabzonspor kayit xibaar li mu ñu xamal mooy daanaka rek Trabzonspor def na ko Besiktas daal dina koy hijack officiel bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano journaliste Sky Sport bi la nekk ab italien daal dinay xamle ne voilà kii nga xam ne moom la ñuy wax Gianni Infantino di président FIFA bi daal dinay dellu ci ginnaaw annoncé na ne day li nga xam ne mooy projet bi mu amoon te mooy jaay yenn part yi nga xam ne FIFA da koo am ay borom yi xaalis ndax yokk li nga xam ne mooy gafaka ak FIFA nee na projet ba yàqu na projet ba nag mënul bañ a yàqu ndax kat bu ngeen bàyyi xel ñii di Europe UEFA déggoon ngeen ne fan yi wees ñu ngi doon amal ay ndaje di wax ne coupe du monde bii di ñëw dañ koy boycotté bu fekkee ne kii di Infantino plan boobu mu am jàll na coupe du monde bii ñëw européens yi kenn du ci dem voilà loolu la mooy li nga xam ne UEFA loolu lañ jëloon ni dogal fee itam nga xam ne mooy ca Amérique amoon nañu ay confédération yoo xam ne jëloon nañu décision bu nu mel ndax ànd ñu woon benn yoon ci Infantino bi nga xam ne dafa bëgg jël FIFA voilà def ko ab boutique maanaam ku ñëw mu jaay la loolu la bëggoon jël yenn part yi jaay ko ñoo xam ne duñu seen yoon nekkul ci sport xaalis la ñu yor rek moom mu gis na daal ay milliards a ngi taxawaal yoo xam ne FIFA mën nañ ci jot tax moom mu ne du ko bàyyi mu jàll européens yi nag ne déedéet loolu duñ ci dal maanaam football du question de xaalis kese te waa ji daf mel ni moom utam xaalis la bëgg a def li nga xam ne mooy mandaam bi ca FIFA ba sax fi mu ne takku nañu ba dëgër seen yéene mooy mandaam bi buy jeex ñu faxas ko jëlee ko fële waaye nag nee nañu Trump moom bi nga xam ne mooy président Amérique bi comme moom li mu bëggoon ñu ngi ko doon defal dafa bëgg a samp kii di Infantino ndax jàpp na ne maanaam li nga xam ne voilà moom la mën ci dajale mbooloo mu toll noonu ci Amérique de organiser coupe du monde bu toll nii jàpp na ne daal voilà ku am xarañte la lenn rek a tax mooy ñoom Amérique bi nekk ci ay difficulté am carton rouge ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi le Infantino mii ak ñi ànd ak moom tàccal ko ne dañuy aj carton rouge ba déwoon kenn mësul gis lu ne mel waaye nag taxawul bañ dajeek Belgique dóor leen dóori ku mer génne leen ci coupe du monde bi comme nag moom gis na ne kii ab marionnette la lu mu bëgg ci moom mën na ko koo defal xëy na looloo taxoon xëy na mu bëgg ko samp waaye loolu du sotti ndax européens yi ñoom fi mu ne war nañ ko ginnaaw jàpp nañ ne Infantino mii utam xaalis la fi nekkee léegi nag moom tey nee nañu moo annoncé ne projet ba sax mujj na yàqu comme nañu wax nañu ba projet ba yàqu voilà ñu jàpp ne xëy na loolu mooy li gën ci moom ndax bu ko defoon nañ jàpp ne coupe du monde bii di ñëw moom européens yi duñ ci dem te sax mënoon nañu gis yeneen confédération yu boycotté coupe du monde boobu kon ñu waroon amal ci li nga xam ne mooy ñeenti at ci suñu kanam. Vinicius Jr moom nag mën nañ jàpp ne moom bu fekkee signé wul ci Arsenal ci atum ren bile xëy na mu signé fa déwén ndax jamono bi Arsenal bëgg nañu ko te caaxaanuñu ci ndax kat li ko waral mooy moom Vinicius Jr ak Real Madrid mënuñoo am déggoo mu mënta am seen diggante li ko waral mooy Real ne nañu offre bi ñu mujjee def nii duñ ci yokk dërëm te Vinicius Jr ak entourage am parewuñ pour accepter ko li tax mooy ñoom dañoo bëgg prime de signature bu duun boo xam ne day maanaam xaalis bu takku lay doon Real Madrid nag ñoom li ñu leen proposé voilà comme prime de signature dañ jàpp ne loolu baax na waaye nag Vinicius Junior li muy xaar mooy prime de signature boo xam ne moom la ñuy jox joueurs yi nga xam ne ay agent libre lañ comme ku ci mel ne Mbappé bu ñu signé foofu la ci Real Madrid nga xam ne agent libre la woon moom mooy ñëw Real deful ci dërëm léegi nag moom prime signature bu toll noonu la bëgg pour mën a prolonger lii di contrat ak équipe bi di Real Madrid Real nag jàpp ne loolu moom xel nangu ko ñoom duñu ko nangu ba noppi it muy laaj lu toll ci 30 millions voilà ci li nga xam ne mooy salaire ci at mu nekk Real tam dal di lànk lool jamono bi Vinicius Junior mu ngi fayeeku lu toll ci 18 millions ci Real Madrid léegi nag 30 lay laaj ak prime de signature bu duun jamono bi loolu nekk loo xam ne moo dox seen diggante Real nag ne nañu ñoom offre bi ñu mujjee def mu ngi ci taabal ji bu ko bëggee mu signé bu ko bëggul voilà su boobaa ñoom nañ ko teg ci marché bi jaay ko entourage Vinicius Junior nag lànk nañu ba tëdd ci naaju na loolu ñoom duñ ko accepté équipe bu mel ni Arsenal nag moom mu ngi profité ci occasion bi ndax moom sax da cee wét am na yeneen équipe yu ne Europe mais Arsenal daanaka nga ciy dégg boo xam ne mu ngi ciy yëngu te jàpp ne mën na ci am ndam ndax ñoom pare nañu sax pour dégg nga maam yokk li nga xam ne moom lañ doon fay seeni joueur fay Vinicius Junior loo xam ne mosuñu ko fay benn joueur ndax dañoo gis ne ku mel ni Vinicius ñoom bu ñu ko amee voilà mooy doon staru li nga xam ne mooy seeni projet lii ñëw ci suñu kanam moo tax jàpp nañ ne Vinicius Junior jot ko dina doon dégg nga maam lu leen di doole ñoom waa Arsenal ñu ngi ciy liggéey moo tax Vinicius ca Premier League ba lu mën a nekk la gaay bu fekkee
moom ak Real amuñu déggoo ci bés yi ñu dëgmal ndax li des ci contrat ba fi ni nii mënatul at déggoo moom amul ku la wax ne Vinicius Real Madrid déggoo nañu wala waxi ku daan seet lay wax Vinicius na saa yu ñu ko laajee li muy wax mooy dama bëgg a toog ndax bu waxee leneen boobaa coow dina am ak tension boo xam ne journaliste yi dinañ ci profité xëy na looloo tax moom nag mu ngi ci vacances mais daal jamono bii pour wax leen dëgg digganteem ak Real Madrid déggoo amu ca te li ñu gën a njort mooy dina fa jógee ndax Real nee nañu duñ yokk offre bi ñu teg ci taabal ji te Vinicius Jr ki agent nee nañu loolu ñoom duñu ko jël tànk nag foog ñu bankoo mbaa ñu tàllal ko kon lañ jàpp ne fu muy mujj kon xëy na tàqale ko dina am voilà tàqale ko bu amee nag Arsenal muy équipe bi ci ëpp sens jamono bi ngir dal di ci jot buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi Yan Diomandé yéen a ngi doon dégg ay mbiram ñu bari nag ñu ngi laajte lan moo tax Yan Diomandé biñ ne Real Madrid dégg maam déggoon ak Leipzig ba léegi mënul signé mu am ñaari mbir yi ko waral ñaar la benn bi mooy ay agent am dañuy laaj li nga xam ne mooy prime de signature boo xam ne ñii di waa Real nanguwuñu ko 20 millions la ñuy wax ne moom la ñu bëgg Real lànk ne loolu moom mënul nekk beneen kayit xibaar dañu xamal ne RB Leipzig fi mu ne nii li mu bëgg mooy yéexal mbirum kii di Yan Diomandé ndax dégg nga maam xaar ba xam ndax yeneen équipe dinañu ñëw dugg si wala ndax dégg nga maam Real Madrid dina forcer ngir yéeg nga maam yokk li nga xam ne mooy ay koppar pour mën a forcer lii di transfert bi waaye nag ak loo ci mën a dégg moom diggante joueur bi ak Real amoon nañu accord Real Madrid tam offre bi ñu mujjoon def ba léegi nii ñii di waa RB Leipzig delloowuñu ko waxuñu ne jaayatuñu ndax Yan Diomandé ci boppam moom mu ngi forcé te nee nañu sax tension tàmbal nay am ba tax sax match bii ñu war a am ñoom RB Leipzig tey jii moom Yan Diomandé bokkul ca équipe ba bokkul sax ci banc ba voilà maanaam dañ koo génnee carrément ci li nga xam ne mooy groupe bi waaye ki nga xam ne mooy journaliste italien bi le mu ngi insister jàpp ne daal transfert ba moom sotti na lenn rek moo des moo def visite médicale ak li nga xam ne mooy signé contrat ba joueur nag bu ñu ko signé fekk gisuñu ko mu def visite médicale wala mu commencé entraîner ñu bari seen xel du dal déggoo am na rek la ñuy wax déggoo am na nag doyul gis nañ fi joueur boo xam ne am na déggoo wala boog accord am ci diggante ñaari club voilà mu dem ba dugg otoom di war a dem signé ci contrat ba am ay appel ci yoon yu ko gën a arrangé mu dem signé ji feneen kon Yan Diomandé ba tey ji mën na dem signé feneen xam nga loolu lu mën a nekk la gisoon nañ ko fi jamono bi nga xam ne voilà joueur Bordeaux boobu jóge woon na fa waroon signé ca Barcelone wala ca AS Roma brésilien bi tur bi laay fàtte te mu nekk ci Al Hilal bi mu jógee woon fële nga xam ne mooy Bordeaux waroon dem signé fële ci AS Roma ba nekkoon ci yoon sax voilà bi baax Barcelone ji wootee rek moo dafa mujjee dégg maam wàññeeku bàyyi yoonu Rome ga mu jëmoon bu jee ko dem signé fële nga xam ne mooy ci FC Barcelone voilà tur bee ñëwul ci sama xel damaa fàtte ñàkk yéen ñiy teewlu di ngeen xam même Ismaïla Sarr bi muy dem signé ca Watford Barça bëggoon nañu hijack waaye moom dafa mujjoon insister dal di mujjee dem signé fële ca Angleterre voilà yooyu moom yàgg nañ ko fee gis nañ fi ki nga xam ne mooy Willian joueur Chelsea football club la woon bi mu waree dem signé fële ca Tottenham ba nga xam ne accord am na waa Tottenham di ko xaar mu war a xëy dem signé contrat ba Chelsea woote ci yoon bi mu ne cëpp London mu wutali Chelsea au lieu que mu dem fële di Tottenham mu dem signé fële di Chelsea parce que Chelsea gën a mag xëy na contrat bi nga ko joxoon xëy na tam moo ko gënal yooyu yëpp dafay am suuf wante dernière minute day am di te fekk accord amoon na ba noppi mais fixé ñi wuñ contrat ba lu ne mën na xew kon nag nañu xaar Yan Diomandé bu fekkoon ne Paris Saint Germain xëy na bëgg na dégg nga maam këpp kees def lu raw li Real Madrid def bu dee joueur bi bëgg na dem Paris Real mën na ko ñàkk kon ñu jàpp ne déggoo am na rek daal moo am ci jamono bii mais nag nekkagul seen joueur pour mu leer ndax ma nga fële ca Allemagne ba tey jile donte ne bëgg na dem RB Leipzig bàyyeeguñu ko waaye itam dégg nga maam jëfandikuñ ko ndax dañ ko mujjee sax exclure ci li nga xam ne mooy seen groupe bokkul ci match bi nga xam ne waroon nañ ko football ni ki tey jile jamono bi nag mu ngi entraîné foofu voilà ci information yi ñu mujjee am moom mu ngi foofu tey sax wane nañ ci benn image boo xam ne mu ngi entraîné ci li nga xam ne mooy salle bi di xaar li nga xam ne mooy feu vert maanaam ñu jox ko green light rek mu dal di dem maanaam li muy xaar mooy ñu ne ko léegi acca demal mën nga dem mu dem signé contrat ba ca Espagne loolu rek lay xaar moom kooku di Yan Diomandé mais njort wu ñu mu footballaat ak équipe boobu di RB Leipzig waaye pour mu leer ba tey jii nekkagul ci Real Madrid yëgoon ngeen yaakaar naa ne Emerse Faé nekkatul coach bu Côte d'Ivoire dàquñu ko nag contrat ba jeex comme li daloon Aliou Cissé contrat ba dafa jeex ñoom ñu bañ ne duñ ko renouveler am nañ ci droit jamono bi kon Côte d'Ivoire amuñu coach comme Sénégal bi nga xam ne moom mu ngi yor coach te amul coach lu kenn mësul gis voilà waaye nag Côte d'Ivoire ñoom ki nga xam ne moom lañ wax Emerse Faé contrat ba jeex ñu bañ ko prolonger kon moom itam dal dina fay jógee ki nga xam ne mooy Nampalys Mendy signé ci FC Metz ni ki démb agent libre la woon gannaaw bi contrat am jeexee jamono bi mu jéem a signé kon foofu la nga xam ne mooy ci FC Metz moom kooku ñuy wax Nampalys Mendy international sénégalais yaakaar naa xibaaru Mikhailo Modric moom yëgoon ngeen ko mi nga xam ne dañ koo ajoon lu toll ci ñeenti at ci li nga xam ne mooy wàllum dopage la ñu waxoon ne dañ koo testé woon mu positif 2024 la woon boobaak léegi nag voilà footballul dañ koo génne woon amul woon sax droit entraîner ak équipe bu Chelsea bi jamono bii nag mujj nañ ko jox ndigal pour mu football voilà loolu nekk loo xam ni ki démb la xew te jàpp nañ ne dina dem fekk ji li nga xam ne mooy groupe bu Chelsea football club bi ci pré-saison yooyu ñu nekk waa Chelsea sax ñoo ko xamle yéene bi mooy mu jouer ci pré-saison yi ñu xool ba xam ci li nga xam ne mooy forme physique bi nga xam ne ci la nekk ci jamono bi voilà ndax mën na joxe ndax mu ngi doon liggéey voilà su boobaa nag bu defee pré-saison yi ba noppi ñu xool ndax dinañu ko téye wala dañ koy mujj appelé ci li nga xam ne mooy beneen club pour mu uti temps de jeu waaye daal dina dem fekk ji joueurs yi nga xam ne jamono mi ngi ci
pré-saison ya ñoom waa Chelsea football club lii na xibaar bu am solo la pour Chelsea ndax dafa nekk joueur boo xam ne daanaka joueur bu bees lay doon ci ñoom ndax joueur boo xam ne ñaari at ak lu topp footballul ak sa équipe te mu nekk xale bu ndaw bu jékki-jékki rek ñu jox la ko comme ça dafay mel ni joueur boo signé bees moo tax ñu ngi xool ba xam moom ana lan lay wane ci pré-saison yooyu la moom kooku di Mikaylo Modric. Arsenal ñu ngi ci tànk kooku di Guimaraes comme ni ñu toppee Vinicius noonu la ñuy toppee Bruno Guimaraes ñoom waa Arsenal bi nga xam ne ñooy champion d'Angleterre 90 millions d'euros ne la ñu boot pare nañ ko cay teg ci taabal ji ngir signé kooku di Bruno Guimaraes jële ko ca équipe bii di Newcastle United.